بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون، تين موي غربو فيج، الزيتون موي غربو اوليف، الماكولين ولا نيوني تين الزيتون جبلان بالشام، نيوم نيوي مني مونتاني نيوي مني فيج اك اوليف ben ñaari garab la wala place ya ñuy ta wa turisinin ak turisinin moy turisina moy montagne xeer fa yalla waxe won ak Musa yonentam ba de nga sinin neñu al mubarak lay firi wala al hasan bil ashjar al mudhmar wa hadha al balad ak bidak al amin bu wolu bi nga xani modi makka li amni nasi la yuzlamu fihi ahad yalla du fa saxal kuy togn nit ci bu jekk l'islam l'islamit du ko fa saxal su fa amé lu gar la te dana ko fa dindi ba musel laqad lu mu giñ laqad khalaqna al insana bindna nu nit fi ahsani taqwim ci yamale gu gëna rafet ay ciirem yam melo mo gëna rafet meloy bayyi may moko gëna siwlisé gën ko jekk nu mu taxawé gën ko jekk nu mu yoto ñamam suy lek nitaku gën jekkale bayim bayima ki seug fekk ko fa gemiñ nit nak fab loxo mba ak kuddum diko dindi bu jekk summa radadnahu ganaw gannu dello nit nak ñen ñi asfala safilin muy gën ja soufé ñu soufé magat new doole ba mënatul dara mujj luñu daan defal goné gu ndaw ñu diko ko defal illa alladhina amanu wa yada ñi nga xani ñoom dañu dund ci ngam yalla wa amilu salihati te ñu def lu bax dund ci lool ñoom falahum ñal na leen ajrun yol ghayru mamnunin budul buñu dag buñu deme ba seen katan neew manatuñu lañu daan def ci lu bax it yol bañu leen daan ponte di leen ko bindal par waxtu ne mom du wañi ko hadith dik firi ko sunnat gën ko leral iza safara al muslimu wala muminu aw marida kutiba lahu ma kana ya'malu hadiran muqiman sahihan bu nit julit ab jaamu katu yalla su febare wala mu tukki ba jotatu la def nafilam yamu dan def neena dañ koy bindal yol ba namu dan tollu du wañi ko dara su magate betelet non falahum ajrun dañuy am yol ghayru mamnunin budul buñuy dok muk fama yukadibuka ba'du bid-din yow yefar mo gannaaw lolou lan mo la weddilo ba nga nan yalla du fay jëf yi ëlëk ndax ken du dekk alaysa allahu bi akamil hakimin ndax du yalla nekkul di ka gëna mëna atté ci ñi atté ñi mo ci dakk atté ana kay kon da xawma lo wedde na